asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi muy 27e nuit yi maanaam guddik ñaar fukkeel gi ak juróom-ñaar naafila tey mi ngi nekk 12 raka maanaam fukki raka ak ñaar raka bu ci nekk fatiha benn yoon inna anzalnaahu fukki yoon naafila 27e nuit yi 12 raka bu ci nekk fatiha benn yoon inna anzalnaahu fukki yoon wax nañ ni képp ku ko def dinañ la bindal tiyaaba ju tolloog limu bis yi ci àdduna bi yëpp te ëllëg yawmal xiyaam suñu borom dina la bool ci njabootu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon naafila yi ñu ngi koy jëlee ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi ñu woowee Qurratul Ayn képp ku ci bëgg yeneen leeral description vidéo bi dina la defal lien Telegram pour nga mën a am téere boobu kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal koor ak jàmm jërë ngeen jëf